Oui, ma chérie. Ça va, tu vas bien? Ça va, je vais bien, alhamdulillah. Man de daa am kaa bu ma la indi lool. waaw lu xew. Man daal sama jabaru papa moo ma àgg. waaw. mais ma chérie kooku di daaj noonu nañu may ba ñu kaa ba pare tamit. xanaa. ah tamit. yaa may dégg. waaw. dañu daje woon benn jour ci benn boîte kilifa la nag. sa jabaru papa waaw. sa tante daal. mu déedéet. paa bi ci jëmme boppam ci benn boîte lañ daje. mu gis ma bëgg ma. attends sa jabaru. mu nekk ma daan defar. non xaaral pour ñu comprendre départ bi sa jabaru papa la wala sa jabaru copain. sama jabaru copain. comprendre woon ok waaw ñëwal. paa la ki ma doon génnal paa la. ok. léegi moom ci benn boîte lañ dajante woon mu gis ma bëgg ma nag ndeysaan. ñu dem 10 millions mais bébé ñu sécuriser live bi ñu dem 10 millions waaw. mais il a l'âge de mon père xam na sama papa sax. paa bi ci jëmmi boppam. ok ñuy génn lu neex wax dëgg yàlla mu may defal lu nekk. benn jour ma toog benn numéro woo ma téléphone. ni ma dama gis bagage yi ngay jaay parce que man damay jaay ay bin affaire yooyu noonu truc de femme quoi. ok. dama koy jaay mu ni ma dama ko gis ci sa page léegi ma bëggoon a commandé léegi man ma jox ko sama adresse mu ni ma dinaa fa ñëw. waaw. ma toog benn jour mu ñëw fa. waaw. mais man au début xaw ma woon sax li xew. waaw yëgu ma tindu ma pour man cliente la nii rek. mu ñëw ma tegal ko sama panier wan ko pin bi nii fer yi affaire yooyu noonu. mu jënd bi muy ñëw nag masque la sol dafa takk masque ñëw ànd ak beneen xale bu jigéen. waaw daal di dem. léegi nag bi mu demee noonu ma toog le surlendemain paa bi woo ma ni ma yow dafa am koo jaay benn fer décrire ma fer bi teg. Tidiane Tidiane acca bàyyi foofu am kaay. léegi mu décrire ma fer bi paa bi ci jëmmi boppam. waaye yow loolu noo ko xamee. waaw. mu ni ma ki fa ñëwoon di jënd sama jabar la. waaw. ma ni ko sa jabar mu ni ma waaw man daal damaa tëdd guddi. am Tidiane am xale bi saa yu may live lay bañ bu ma live bu wóor na alxuraan karim yii muy def nii yëpp du ko def saa yu may live lay bañ am xaaral ma chérie am Tidiane am kaay ma jox ko lii ba xam aca am daawee dafa bëgg ma foog moom moo tax am ñëwal ma chérie. léegi nag paa bi décrire ma fer bi ni ma dafa am koo jaay fer bu mel noonu ma ne ko si ma ne ko waaye loolu noo ko xamee. waaw mu ni ma ki nga ko jaay sama jabar la. ma ne ko sa jabar. waaw ma waaw moo fa ñëwoon moom ak sama jànq. waaw. man loolu daf ma jaaxal dama choqué en fait parce que kooku nan la découvrir ni que man la et tout ça ba ñëw bay jënd xam naa dafa ñëwoon pour xool si. mais mu ñëw fekk ma jongo ma macha allah 1m83 fees dell te bu mu ñëwee mi ngi ma fekk ma sol short te xam naa ni su fekkoon dafa ñëw fekk ku tàppet wala dara dina ma attaqué histoire wala dara. waaw yaa ngi dégg. waaw. après loolu noonu paa bi commencé di ma raar affaire yooyu noonu déggatuma ko fenn mais paa bi dafa ma bëgg mi ngi continuer ndeysaan di def le tout en secret quoi. parce que jabar ji mu ngi ko doon surveiller. waaw. léegi nag benn jour ma toog ñuy waxtaan WhatsApp nii mun naa ci mu manque affaire yooyu noonu je pense à toi genre ma dig saay appel bi yéeg appelu paa bi appel normal yéeg léegi bi appel bi yéegee noonu mun ma waa ça va wax ak man ci ton bu ferme quoi ni ma damaa bëgg ñu arrêté ma ne ko arrêté mun ma waaw ma dégg jabar ji di saaga si suuf ay mu neex de waaw ma ne kii tubaab bu ñuul la di dajj ay saaga ndey naa ko may wax nga naan ko xawma lan raccroché ndey téléphone bi jabar ji de mu coupé paa bi envoyé ma message ni ma xoolal lii bu ci tenir compte mise en scène la rek parce que damaa bëgg mu may ma jàmm et tout yaa ngi dégg tu es la femme que j'aime affaire yooyu noonu ma ne ko sa jabar nekk que se tienne à gao
sinon dinaa récupérer jëkkëram te jib du coow. moom dafa ñeme bu dee dafa ñeme dëggantaan xam na suñu kër na ñëw ba suñu kër àq si ma maa ngi koy xaar. kon mbir yi dil la woon. déedéet paa bi moom dafa bëggoon dalal xelu jabar ji moo tax mu naan ma c'est fini entre nous. yooyu waaw loolu la paa bee ko tegoon liñ dëbboon liñ jaa. mu ngi noonu nag mi ngi noonu mais man affaire bi histoire bi dama dem ba dama mujjee nopp paa bi ci diggante bi. te jabaram daf ko créer ay problème ba woo beau frère am bu jógee ba France ñëw Sénégal. pour régler histoire boobu noonu parce que paa bi bëgguma woon a bàyyi. léegi nag bi beau frère bi ñëwee mu indi ko ba si man ni ma avant kooku di ñëw la ni ma nee ko genre fekkuñu dara yow sa tonton la sa xaritu papa la affaire yooyu nag man tamit ma kii ci dil bi rek. parce que boo fekk na ma bëgg ko. waaw mais taxul jabar ji may ko jàmm. tout le temps daf koy harceler tout le temps paa bi dem ba ni ma man di je ne peux plus supporter ça. te man instant bii nii dama bëgg paa bi ba tey te xaw ma nan laay def ba récupérer ko parce que instant bii nii suñu relation man ak moom jeex na. mu jógee na séparé wu. on est obligé parce que jabar ji may ko jàmm daf koy topp fu nekk la koy topp. paa boobu déjà yaay séparé wu parce que ñemewul ñemewul jabaram je sais pas peut-être ñemewul jabaram peut-être je sais pas. xam naa daa ñemewul jabar ji looloo tax parce que bu dee moom dong la yor comme jabar xam naa jabar ji mooy comme nee nga lan nga ku ñëw xam la Sénégal nga ne. kan ci jabar ji. daa ñëw ba suñu kër jabar ji. déedéet nga ne ku am xaalis la xaw ma ku je sais pas ku lan nga wax. waaw paa bi kilifa la. waaw paa bee kilifa ok paa bee kilifa paa bi. je pense que ne daa ragal jabar ji c'est tout simplement ça looloo tax muy côté noonu di ut ay kii dafa bëgg a doxaat mais amul fitam kiiwul noonu amul fit torop te xam nga mooy paa yooyu nga xam ne dañ lay tardé rek waaye àdduna du yàgg bañ takk la mooy paa yooyu nga xam ne monogamie lañ signé au calme monogamie. man kay loolu laa jox. monogamie la signé waaw monogamie de la signé bu la leeree muy sa jàmm cela veut dire du la ma sa takk. dalay fooyee tëddee la di la jox xaalis bu dul jeex nag. moom kay daa tëbe ba dee. mbaa mu ngi ñam rek mu ngi ñam wala ñamu. musul ñam. géewu bandi la. kii wuyu la. géewu bandi la. waaye yéen kon lu ngeen di defante paa bi da lay jox xaalis noonu rek paa bi tabe na di. billaay yow ndeysaan tabe ba dee moom daal boo nekk ay papa genre nee na ma bu ma nekk papa xol bi day sedd loolu la may wax man su ma ko bëggee yow ñu nga ay yow papa yow dama laa namoon genre yooyu noonu rek xoolal mu commencé nag di xoogali bu ndeysaan paa bu bien sax paa bu bien looloo taxoon ma dem ba attaché aussi. yow paa yooyu dañuy cagade d'habitude ñamul dara. baaraam préliminaire kii wu leen sax flirté wu leen sax. te xanaa déggoo li wala mayuma ko dara. flirté wu leen sax. dama ko loolaasu ko xam naa peut-être looloo tax mu may bàyyi xel en plus. xam nga Abdou Karim muy ree mu yéen a ngi ree waaye wax leen rek parce que genre pa yooyu noonu mooy pa yu wuyu yooyu nga xam ne dañuy caga ba. moom xam nga loolu la doon wax nee na moom dafa yàgg a rêvé am jabaru géwél te man géwél laa bi mu découvrir ne géwél laa nag pa bi àndootut ak sagoom te yi may jaay ak yooyu noonu xam nga daf koy gis. du coup loolu day yóbbu xel mi moo xam naa peut-être da doon xaar bis bu rafet ak yooyu noonu. ma chérie en tout cas daa mel ni waxoo ñu lépp de paa bu lay xëpp xaalis nii rek te baaraamul sax dara nee na baaraam. moom xamante nañ nag paa yi duñ la joxe noonu xaalis de bu ñuy joxe kay rokki mi ko rokkaa lay doon yow tamit sinon ñu xooli keneen ragaluñu loolu dama ko teel a nopp. ma chérie waxoo ñu lépp bëggoo ñoo wax lépp waaye garaawul mais xam nañ ne passé nga à la caisse nag yow tamit ma chérie bàyyi mu sedd rek waaye xamante nañ nekk naa jeune tooguma fii ñëwuma rek toog nii nekk naa jeune te génn naa ak ay borom alal yow tamit yaay yi mu yéenam ñooñu dañ la jox seen xaalis noonu ci maale foro de yow tamit Mbadou bu ñu encaissé di nga encaissé. waaw yow kay di nga encaissé lu am jom waaye ñoom it dinañ kii de. maa ngi lay bàyyi nga jël bàyyi ma balaa ñu fi wax lu ëpp wàccal.